est-ce que xam nga ni am na loo xamante si nii jullit bu ko def du ma wax sax jullit bu ko def waaye ñun jullit ñëpp suñ ko commencé doo woon def ëllëg yowmal xiyam du ñu daal di dugg àjjana du samay wax ki ko wax di nga ko xam ci biir vidéo bi en tout cas nekk na loo xamante si ni ñu bëri fii ci réewum Sénégal ñu ngi koy daal di def mu nekk mbir mu doy waar moo tax dañoo war a sant yàlla bi ñu daal di bokkee ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu baaxee ñu li nga xamante si ni képp ku ko xam am na ñoo xam nag yàlla dimbali na leen ba ñoom même buñ ko xamul teg duñ ko daal def waaye am na ñoo xamante si ni ñu ngi koy daal def te xam na ni li ñu nekk nii baaxul moo tax boo seetaanee vidéo bi ni fekk nga nekkoon ci na nga ko daal di bàyyi ci sensé bu fekkee mosoo ko def chaque jour na nga ko jéem a wattandi ko ndax yàlla mën da cee musal ndax kat bu fekkente si ni yaa ngi koy def na la wóor ni doo masa dugg aljanna te du samay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la naka lay demee moom laa lay leeral ci biir vidéo bi bismillah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh maa ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziar comme ni ma leen ko waxee ci commencement bi mu nekk leen lu am solo loo xamante ni wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la te ñu bëri ñu ngi koy daal di def te ñoom loolu ñuy def noonu da leen indil coonoy àdduna benn indilaatal leen coonoy alaxira waaye ñi nga xamante ni def ñu ko yàlla mën na dimbal dañuy gën a nekk ci jàmm te dañuy gën a fiir parce que loolu amul sens daal nga di ko def kon fexeel boo seetaanee vidéo bi ba pare nga daal di koy bàyyi ci benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax daal ni wallazi nafsi bi yadihi la tadxulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax daal ni maa ngi waat ci ki nga xamante si ni sama dund mi ngi ci ay loxoom muy suñ borom subhanahu wa taala du ngeen dugg aljana mukk li fiyeeg da ngeen a gëm waaye nag du ngeen gëm mukk li fiyeeg da ngeen a bëggante mu daal di seeg daan ni awala adullukum isa fahaltumuhu tahabbtum mu ni ndax du ma leen wax leen loo xamante si ni maanaam du ma leen tegtal leen loo xamante si ni su ngeen ko defee daal di bëggante maanaam daal di bëggante suñ biir mu mel ni dañ koo tontu mu mel ni dañ ko axa kay mu ni afsu assalaama baynakum mu wax daan ni jokkante leen ak nuyoo ci seen diggante par exemple man su fekkente si nii wóor na ma ne maa yow suñ xol neexoonte wun daal parce que dañoo xaw a aynante wala yu mel noonu mais su fekkente si ni man maa jël décision chaque jour ma nekk di la jéem a nuyu di jéem a jàmm sante yow automatiquement yow da ngay dem ba mu yàgg nga ni ah kii de mooy lu baax la ma yéene parce que mi ngi may nuyu mi ngi may nemmeeku mi ngi may bàyyi xel genre mel noonu kon da ngay gis ni ak loo mën a am ci gëm-gëm ak sa gëm-gëm fu mën di toll su fekkente si nii yow bëggoo ci ñi bëggante woon suñ biir ñun ñi nga xamante si ni ñun ñooy julli di su boobaa duñu daal di mën a dugg aljana ndax kat lii wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du waxee ci bakkanam kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax te jéem a bàyyi waar xel bu baax ka ni ëllëg yawmal xiyaam fa la ñu daal di mujj dundu àddina gi ak luñ ci nekk tamit fa la ñu daal di mujj kon war nañ koy bàyyi xel bu baax di ko jéem a defar te jéem a xoolaat suñu diggante jéem koo tàggataat parce que ab dëkk moom suñ bëggee mu daal di avancer faaw rek nit ñi daal di jéem a bëggante jéem a yeneente lu baax parce que gis ngeen léegi réew mi ay yeneen fi am ay rayanteeg yu bëree bëri mais su nit ñi bëggante woon yeneente jàmm yooyu yëpp mën naa bañ li ma nekkoon vidéo bi ma jox leen dig daje ci vidéo bi njëpp di leen wax ngeen like ko bu baax a baax partage ko ngir ñeneen daal di ci mën a jot ndax yonent bi saa moo wax daal ni addaalu alal xayri ka faahilihi partage ko bu baax a baax pour que keneen ki nga xamante si ni xamul woon di daal di koy mën a xam ba beneen vidéo bi njëm insha allahu rabbi